képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. dogalam boobe sëriñ baara koo xam ni kii bu ko neexoon bis bu saa taxawee muro yépp far moo di sëriñ baara koo xam ni kii sawaraak tàngoor wu rëy wa mu am bu nee na fay dina fay moo di sëriñ baara koo xam ni kii bu musaa war naaru góor di dawal fabru ga denc ci poosam mooy sëriñ baara koo xam ni kii manulaa doxloo garab yi bu wér noo man di tollu matoo santub sëriñ baara koo xam ni kii manulaa xëy soppi doj yi wurus noo man di tollu matoo santub sëriñ baara koo xam ni kii manulaa naan géeji jën yi ni mes toppal ci Seex Ibra Faal santub sëriñ baara koo xam ni kii manulaa naan géeji jën yi ni mes Mbacke Kadior TV Mbacke Kadior TV toppal ci Seex Ibra Faal santub sëriñ baara koo xam ni kii manulaa naan géeji jën yi ni mes toppal ci Seex Ibra Faal santub sëriñ baara yónneen yaa xutbu yaak labdaal ya ak ñi fi woon kenn musu fee ñëw ba yor mbootum sëriñ baara ku du rasoolu te doo Cheikh Bamba doo ku mu jur no man ci tollu yoroo ndombay sëriñ baara xar baaxi Cheikh Bamba ak mbootam yu rëy yamu xam ak muxjisaatam ya ñooy xeppug sëriñ baara xar baaxu Cheikh Bamba ak mbootam yu rëy yamu amu gisaatam ya ñooy xeppug sëriñ baara mboolam wilaayat sëriñ Tuubaa ga lay asakaam la seex si seddoo ne day baag ak sëriñ baara mboolam wilaayat sëriñ Tuubaa ga lay asakaam la seex si seddoo ne day baag ak sëriñ baara moo doonu Seex Bamba moo gëm yàlla xam la ko war te sopp njool Makka moom Sidi Lamin baara moo doonu njàmbaar ga ak fitam wu rëy wa mu yor ku daje ak taalibeem xam kër sëriñ baara seexal na sa ñaan sëñ mu jaara géy ci lu wér di seex yu mag bari xam-xam ngir sëriñ baara xoolal ci ay mbiram ñim def bàyyi ma ko du kase du lakk fii fa ñu jëm jaajëf sëriñ baara xoolal ci ay mbiram ñim def bàyyi ma ko du kase du lakk fii fa ñu jëm jaajëf sëriñ baara mooy doomi soxna mi toloo mu am ma ngërëm bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñi ngi leen di nuyu bu ci ndigalul Serigne Cheikh Diouf mi nga xam si mooy amal bis bu mag bu xam si at mu jot da koy amal di ndogu yoo xam si daf koy def chaque année mu tombe nag ren ak fukki fan ak juróom ci weeru koor wi nga xam si at mu jot da koy amal day xéwal yoo xam si daf koy def ngir liggéey ci sangam ba sëriñam ba di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Lamine Bara tey nag ñu nekk fii ànd ci ak waa Mbacke Kadior TV di télé bi nga xam si mooy télé Serigne Bara taalib bépp Serigne Bara nag moo indi tey télé Serigne Bara ngir ñu waxtaan ak mbokk yi kon yaakaar naa foofu rek la ñu tolloogun sàgg bi bu ko defee ñu mën a kon waxtaan yi waaw bis bi li ko waral mooy comme ni ma ko waxee ci sama njëlbeen wax mooy bis la bopp sëñ bi da koy amal at mu jot waaye jubluwu ci leen lu liggéeyal yàlla waaye liggéeyal Serigne Touba waaye liggéey tamit Cheikh Ahmadou Lamine Bara mi xam si mooy yaakaaram mooy ànd ak ay bokkam ak ay dëkkam defar ay bernde yoo xam si daf koy tudde ndogu yoo xam si daf ci liggéeyal yàlla waaye def ko ci lu mooy ndigalul ay kilifaam mu ci mel ni Serigne Khadim mi nga xam si mooy wasilaam di buntam jëkk Serigne Bara waaye ak ci baayam bi nga xam si tamit tey moo fi nekk ci lépp lu sant Diouf di Baye Latir ak nijaayam yi nga xam si tamit moo ji Alaaji Fàllu ak ci ndigalum waajuram Soxna Mbay loolu moo waral bés bi waaw gis nga tey bi ñu xëyee ba ci suba ba léegi yaakaar naa ñi ngi ci ay xéewal gis nga nag wi jël nga ko ak yeneen yu demee noonu yi xam si mooy aju ci xéewal yëpp waaye ci xéewal yooyu yëpp comme li wax rek jubluwuñ ci lenn lu dul li mooy ànd ak nit ñi dund ak ñoom ci koor waaye royee ko ci mën naa ne ci Cheikh Ibrahima Fall ndax gis nga tey ci weeru koor bu ndogu jotee li nga xam si moom la Baye Fall yi di def waaye di ko yóbbu ci kër Sëñ Tuubaa
foofu rek ci la sëñ bi seex na xool daan ni pourquoi nag ma ni du ma mën a liggéeyal Serigne Touba liggéeyal Serigne Bara ci royteef gu mel nii moo waral tey nag mu defar tànt bu yanji bi ak bernde yu bari yi waaye jublu ci leen dul jaamu yàlla yi képp koo xam si suñu borom dogal na nga dox ba agsi fi nga ndogu waaye nga ndogoondoo ak nun waaye nga ndogoondoo ci ndogu ko xam si dara waralu ko dul ngir yàlla ak jëmi Sëñ Tuubaa loolu mooy li nga xam si moo waral ndogu li waaw biñ ko tàmbalee ak léegi yaakaar naa ne ren mooy ñeenteel bi yoon mooy 4e édition waaye ci première édition bi nag bi mu koy def dafa defoon ci biir yemale woon ko ci ay bokkam kese rek daa di woon ni lu tax du ma woo sama ay bokk ma bokkoo ndogoondoo ak ñoom wan ci li ma yàlla dénk ci sama doole akus néew ma def ko ak ñoom waaye mu dem ba koñ bi xam ni lii war a tuta yem ci ay bokki kese rek waaye dafa war a doon loo xam si lu fës la ñu ne ko bés bi kat yow rek moomoo ko su dikkatee dañoo bëgg lépp loo ciy def wala lu mu mën di doon nga bàyyee ko ak noonu ñu jëfal ko suñu bopp mooy teraanga yi nga xam si gis nga boolem soxna yi nga xam si ñoo dëkk ci koñ bi doon ko indi di góor ak jigéen nag waaw ku ci mel ni Pape Mbaye bi ngeen dikkee fi ngeen ko fekk mu indi fi ay teraanga yu mag waaye ànd ak seex bés bi di mbokkam ci fànn yëpp nag di mbokkam ci fànn ci mbokkum deret waaye di mbokkam ci taalibe di mbokkam ci ab jullit koñ bi tamit mel noonu li ma seex di wax mooy chaque jour danaan ma lu waay di wax wala lu ma waay di waxal ma ko waa koñ bi lu waay di jëf wala lu ma waay di jëfalal ma ko waa koñ bi ndax ba ma mënul dara ci koñ bi la ma sama borom dogal ma nekk fi sama waajur indi woon ma fi sama kër nijaay waaye koñ bi jàpp ma ba tey yaakaar nañ ne lépp lu baax ci koñ bi maa ko war a def waaye yaakaar naa ne lu ñuy wax ci koñ bet man maa ko war a wax ndax soo gisee tey nag bi mu xam si moom la daganal fi mën naa ni waa koñ bee ko def ku ci mel ni waa Wadeen ñoo jël lépp daal ni ko xoolal li nga bëgg rek loo yor nga ni lii laa yor ñu defal la ko kon loolu ak cant la loolu mooy li nga xam si mënees naka cee wax ci ak cant ci bis bi ndax ni mu koy waxee rek koñ bi daal kenn demul ñu des lépp ñoo ko def bu dee lu ñuy naan ñoo ko jënd bu dee lu ñuy lekk ñoo ko jënd bu dee tamit lu ñuy jëfandikoo waa koñ bi la boole nag wóoluwute ko woor ba noppi di togg ndogu yi ngir jox ko jaam yàlla ca mën naa ñi bu dee ci lu ñuy ñam ñoo ci gën a néewle foofu lañ toll ci bés bi. waaw yaakaar naa mënees naa yem foofu ba ci kanam incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbacke Kadior TV di intérêt askan wi soxlaa leen yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour rawatina actualité yi xew ci Touba Mbacke mu leen koy wan en direct de duñ ci dagg dara xibaar yu wér te wóor rawatina fépp ci réew mi actualité ak bépp xew-xewun man di am moo tax nu naa 300 000 abonné mën a réew mépp la yitteel mbokk yi am na site YouTube nanu abonné partagé aimé nu abonneel ko aimé partagé teg ci ndax yitte askan wi képp la Mbacke Kadior TV yemul foofu day photo day vidéo Snapchat bépp programme boo bëggee ñu coffriral la ko ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree masàllaa ay monteur professionnel nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55 site bi seen site la Mbacke Kadior TV njëriñal askan wi képp la. képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.